jërë ngeen jëf mbokk yi yéen ñiy topp ci seen bi Sam Gueye TV kon tey ñu bëgg a ñëw ci vidéo bi nga xam ne Soumboulou Bathily daf ko wax ci benn série théâtre ñu def ci benn jàngat ñu bokk diglu vidéo bi doog a ñëw ci jàngat bi. doomal laal man bete bete pire laa man bete bete pire laa xoolal boo nekkee géer sax doonoo bete bete sax dooma saaf ma samaak nga doon tëgg xaraamata njaay. waa kon mbokk yi ñoo ko déggandoo noonu yaakaar naa wax ji moom kenn mënu koo rafetlu donte ñoom am na milieu bu ñuy waxee boo xam ne amaana ñoom mën nañoo jàpp ne wax ji garaawut waaye bu ñu waxee ci cadre islam bi nga xam ne moom lañ gëm te ci la ñuy wax ji moom islam daf koo dàq te wax ji rafetul daal ndax suñu borom yàlla daf ñoo xamal ci téeréem bu sell bi di alquranul karim mu ne ñun yàlla boo déggee ñun yàlla nag xamal ne kenn ay wax màggam gi moo tax muy waxee noonu. ndax yàlla kenn la qul huwa allahu ahad mu ne ñun yàlla ñu leen bind ngeen bàyyi ko ci diggante entre góor ak jigéen waaye ñu def leen ay peuple ak ay giir moo tax nga gis tëgg bi ak njaago bi séeréer bi olof bi ma def leen ay giir yu wuute nekkul ne nag maanaam giir bi moo gën giir bi dama ko def différence boobu ngir ngeen xamante waaye kenn gënul sa morom lu dul ci ku gën a ragal yàlla kon nag yaakaar naa loolu wax la joo xam ne si ne njuumte la donte ñoom nag fi ñu waxee mën nañ koo bañ a jàppee lu garaaw kon nag ñu ngi koy gën a dénkaat rek mu gën a xoolaat li muy wax bu baax a baax ndax dañ bàyyi xel ne série théâtre yi xale yi dañ koy bàyyi xel te ñoom dañuy wax ne dañuy éduquer te nit ki boo koy éduquer war nga fexe ba def ci xelam loo xam ne si ne ëllëg fu mu ko def ñu mën a xam ne kat lii kat kenn du ne ko accam mais am na yenn saar parole yoo xam ne si ne warul di génn ci penc ñu ngi jégalu bu baax a baax di leen wax ne ngeen abonné partagé ba beneen yoon.